ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nag di fi taataani ay xibaar nees gis ñu dikk ak yéen ci xenk xibaar yi wax ci mbiru Ousmane Sonko ki nga xamante ni si moo di Bassirou Diomaye Faye moom nag daal di yëkkatee kàddu jaarale ko ci page Facebook am di artu rek ne daal affrontement yi amoon ca Ziguinchor nag seen njiit loolee du Ousmane Sonko dañ ko amaloon rek ab tentative d'assassinat jëmale ko ci moom Ousmane Sonko moom mooy Bassirou Diomaye Faye mooy àddu ba léegi ne juróom-ñetti fan ci weeru novembre 2020 waxoon na nag wala sax jotoon na ab alerte bu wax ne daal ab complot ci wàllu mœurs daal moo ngi koy yootal jëm seen président boobu di Ousmane Sonko ci plein Covid 19 noonu itam la ko xamle waat ne bii nag mooy énième alerte boo xamante ni moo ngi koy dak de yëkkati di xam ne nag loolee xewoon ca Ziguinchor nag kii di ñetti fan gannaaw agression cortège bu Ousmane Sonko ca Ziguinchor ay voix autorisées nag xam ne nag comprendre na lépp nag dañ koo dal di planifier la mu bëggoon rek moo di cokkaas ko su ko defee nag mu am loo xamante ni si dana ko may gëttu président de la république ngir rek ñu daal di koy tabb foofee nag ca diwaanu Ziguinchor waaye nag loolu muy def yëpp nekkul ca dara amul leen loo xamante ne pesé na ko foofee nag ca diwaanu Ziguinchor bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni moom Bassirou Faye jot na ko yëkkati ne daal mbir mi ay mbir la koo xamante ni dañ ko commandité foofee nag ca diwaanu Ziguinchor jamono ji nga xamante ni Ousmane Sonko moo ngi fay séjourné addu jëmale ci wàllum tourisme bi Sénégal nag dafa daal di jukki lu toll ak 150 milliards ngir rek daal di relancer waat tourisme secteur boobu nga xamante ni Covid 19 da koo laal bu baax a baax nag ki nga xamante ni moo daal di fàttali ko loolu di ministre du tourisme ak des transports aériens lu tolloog nag ci 150 milliards gouvernement bu Sénégal daal dina koy jukki mobilisé ngir rek gunge entreprise secteur tourisme boobee transport aérien ci diggante 2020 ak 2021 itam Alioune Sarr xam na ne nag ab visite daanu ko amal ci nouvelle station balnéaire bu Pointe Sarène ci département bu Mbour Ouest ministre du tourisme et des transports aériens nag daal di ñëwoon rek ngir xool liggéey bi foofu fan la toll revenant nag bi nga xamante ni moo ngi delluwaat ci ay mesures ngir soutenir boobu le secteur nag aérien ca cité diggante ubbi frontières yi accompagné ko nag ci crédit hôtelier tourisme waaye itam transport aérien tolloo ko 75 milliards suñu koppar mu nekk xibaar yoo xamante ni si jawrin bi di Alioune Sarr moo ko dal di fësal wax ci njàng meek njàngale mi année scolaire 2021 2022 moom nar na yëngu bu baax ndax CUSEMS moom dal dinaay déposé ab bataaxalu grève niki fukki fan ak juróom ci weeru octobre bi nag gannaaw bi nga xamante ni école yi dal naa ubbi ay buntum boo sagantu nag nal naa taggatémbe lool ndax CUSEMS boobee na nga xamante ni dal dinay déposé ab préavis de grève ni ki ajjuma boobee 15 ni ki tey ji nag nga xamante ni moo di fukki fan ak juróom xeex syndical boobee nag ñu daal di koy lancé ni ki démb gannaaw bi nga xamante ni école bi daal ndongo yi dikk nañ ni ki tey ji nag ni ki démb nag ñu doon amal ak janoos taskatu xibaar yi moom Abdoulaye Ndoye wax ne rek ne monitoring bi nga xamante ni dafa daal di kaddu tamit sàkku rek mooy condition application accord 2018 mi nga xamante ni si mooy effectivité externalisation jëm ci wàllum DMC ak dem reversement MEPS bi nga xamante ni moo corps des PMC en EPS la création gi nga xamante ni moo di corps administratif ak li nga xamante ni si moo di wàllum salaire ndal dina ñaawlu anam bi nga xamante ni noonu la ñu recruter 5000 enseignants yi nga xamante ni jàpp nañ ne nañu ko defee daal yeyowut ak lile di yoon addu jëmale ci li nga xamante ni mooy communiqué 593 buy wax rek ci waa ministère de la santé et de l'action sociale tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tey ji nag ñaari doomi aadama la ñu ne ñàkk nañ seen bakkan ci wopp boobee nag lu tollook nag juróom-benn nit am ci jàngoro jooje gannaaw mi 266 tests yi ñu daal di def 8 patients guéris benn cas contact ak 5 cas communautaire Sénégal ba mu dooree mbas mi ak léegi lu tollook 1871 ñàkk nañ seen bakkan 26 ñoo nekk ci jamono ji ci la l'hôpital ñuy saytu ñi si jot a wër nag toll nañ 71 961 73 859 ñoo jot a laaleeg woppi Covid 19 boobee mu nekk tolluwaayu mbas mi nga xamante ni moo ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale jàngeen jëf mbokk yi lii lañu amoon yéen yegge leen ko ci xibaar dig daje ëllëg ci benn ñoon jotaayu xibaar fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñuy programme ñu yéen doog jàpp